bismillahir rahmanir rahimi ba mat 19 fois boo xëyee suba nga jàng ko bu jant bi sowee nga jàng ko suñu boroom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne yàlla dana la musal ci finnaalekat bi seytaane dana la musal itam ci lépp luy fitna ak njàqare ci kaw suuf yàlla dana la musal itam ci rëng-rëngi jamono ji maanaam bépp jafe-jafe bépp tiis bépp musiba ci kaw suuf suñu borom dana la ci musal yàlla dana la musal itam ci gàkk-gàkk yi yàlla dana la musal itam ci bépp balaa buy jóge ci kaw balaa buy jóge ci suuf balaa buy jóge ci diggante bi suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci musal tey nag boo ñàkkoon nee na da nga bëri wërsëg lool boo amoon wërsëg it nee na sa wërsëg dana gën a yokk léegi nag dafa am lu am solo loo xam ne mbokk yu bëri dañ doon sàkku ñu dellu siwaat ci mooy njariñul bismillahi rahmaani rahim yi nga xam ne yaakaar naa ne lépp a ngi ci biir kii tëdd di gént kii tëdd di tiit guddi kii tàmbali mbir tamu jafe ki bëgg a am alal ki bëgg a mucc ki bëgg a am kaaraange ki bëgg a ubbeeku ki tëju ki am cat lépp basmala da koy saafara léegi nag yii ma leen di bëgg a wax ci basmala maa ngi ko tibbee ci téere yii ma leen di bëgg a limal Fathul Wahaabil Karim Majmuuhun Nurayni ak Masaalikul Jinaan ci ñetti téere yi laa ko tibbee dinaa tàmbalee ci lim yu ndaw yi nag bu ko defee dem ba ci lim yi gën a mag léegi nag bu njëkk bi mooy nee na boo bindee xarafu baa gi baa xam ngeen ko baa mooy bi ngay bind noonu aw yat daal di tomb ci suuf loolu mooy baa comme nii nga bind baa gi 21 fois boo noppee nga daal di jàng basmala ma fàttali leen lan mooy basmala bokkul ak hasbala bokkul ak fatiha basmala mooy bismillahi rahmaani rahim loolu mooy basmala hasbala mooy a'uuzu billahi mina sheytaani rajim waxuma boobu fatiha moo tàmbulee ci alhamdu ba ci wala daalin loolu mooy fatiha waaye basmala mooy bismillahi rahmaani rahim rek loolu mooy basmala léegi nag nga jàll di jàng basmala muy bismillahi rahmaani rahim 100 fois ànd ak yéene ju dëggu ci sa xol nga tufli ko ci def ko ci barabu jaayukaay maanaam bépp barab booy jaay moo xam da ngaa amoon client bëgg mu yokk moo xam sax daawoo am benn client moo xam kiy jaay lekk ci efficace na lool ci ñoom moo xam kiy jaay lu ñu sol wala lu ñuy tëdd ak maanaam lu mën di doon daal wala ndugg ak lu mën di doon nga di ko jaay boo bindee xarafu baa gi 21 fois daal di jàng basmala 100 fois ànd ak yéene boo noppee xarafu baa goog nga bind 21 fois nga boole ko ak lii nga def ko ca barab ba daal di ko cay tufli bu soobee suñu borom subhanahu wa taala njaay ma moom dana yokk da nga bëri client tey dana barkeel dëng ca yëkkati ko itam ba tiim ñëpp kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax beneen bi ci topp itam te bokk ci gën a am solo boo bindee bismillahi rahmaani rahim 21 fois ñaar fukki yoon ak benn nga takkal ko gone guy tiit ciy nelaw wala gone guy gént wala gone guy tiit sax ci lu dul ay nelaw wala muy sawlal wala gone guy sàcc wala gone guy def lu bon wala muy naan sàngara wala muy tux ak lu man di def ci jëf ju bon nga bind 21 basmala nga takkal ko bu soobee suñu borom dana dëdd yooyu yëpp dootu ko bëggati yëpp lay wan ginnaaw kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo beneen bi ci topp 19 la muy fukk ak juróom-ñeent basmala bismillahi rahmaani rahim boo ko dee jàng suba ak ngoon yàlla dana la musal ci bépp fitna bàyyi leen xel bu baax yi ma leen di bëgg a wax te pourtant day 19 basmala la mooy bismillahi rahmaani rahim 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 ba mat 19 xam ngeen ne bëriwul te yaakaar naa ñëpp a ko man même ku jàngul mën na ko bismillahi rahmaani rahimi ba mat 19 fois boo xëyee suba nga jàng ko bu jant bi sowee nga jàng ko suñu boroom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne yàlla dana la musal ci finnaalekat bi seytaane dana la musal itam ci lépp luy fitna ak njàqare ci kaw suuf yàlla dana la musal itam ci rëng-rëngi jamono ji maanaam bépp jafe-jafe bépp tiis
bépp musiba ci kaw suuf suñu borom dana la ci musal. yàlla dana la musal itam ci gàkk-gàkk yi yàlla dana la musal itam ci bépp balaa buy jóge ci kaw balaa buy jóge ci suuf balaa buy jóge ci diggante bi suñu borom subhaanahu wa taala dana la ci musal. tey nag boo ñàkkoon nee na da nga bëri wërsëg lool boo amoon wërsëg it nee na sa wërsëg dana gën a yokk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na la ci gën a yéeme itam mooy suñu borom dana la defal ak wegeel ci mbindeef yi maanaam mbindeef yi dañ lay weg foo dem dañ lay jox cër maanaam doo dugg fenn ñu lay suufeel moom. foo demoon fekk fa sa kilifa yi gën a kawe itam boo fa duggee danañ la jox cër bu yelloog bi nga am yow waaye kenn du la suufeel. teg na ca sax ne ku la bëgg a suufeel moom ci boppam mooy suufi maanaam nee na mbindeef yi danañu la weg danañu la jox cër danañu la teg ca kaw. waaye nee na la ca gën a neexit mooy dañ lay bëgg far force maanaam bayre da koo gënta efficace boo xëyee suba nga jàng bismillahi rahmaani rahim 19 fois bu jant bi so nga jàng bismillahi rahmaani rahim 19 fois maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal nee na loolu ma ci lim mooy li gën a néew ci ay njariñam wala aksar laa yaxlamuhu illa allaahu nee na la ci gën a bëri nag kenn xamu ko dul yàlla waaye wa huwa aqallu fiiha lii mooy li ci gën a néew kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo. beneen bi ci topp nee na bu fekkee da nga koo bind 35 fois maanaam fanweeri yoon ak juróom nga takk ko ci sa néeg wala ci sa kër jinne du fa dugg seytaane du fa dugg képp nit koo xam ne itam musiba mi ngi ci yow moo xam moom saayir la wala moom baatin la du dugg ci kër googu wala néeg bi. tey nee na kër ga dana bëri loolu aw yiw dana bëri barki maanaam kenn du fa ñàkk kenn du fa torox te nee na bépp feebar buy wàlle du dugg ca kër ga. ah mbokk yi lii am na solo di ëpp naa sàggane te bismillahi rahmaani rahim képp la ci gàttaay ci saayir te fanweeri yoon ak juróom di 35 fois képp nga koy bind am na solo. beneen bi ci topp itam nee na boo ko bindee 35 fois takku ko ci sa palaasu jaayukaay. suñu borom dana la fegal bëti ñu aay ñi ak pexekat yi nee na nga bind basmala 35 fois bismillahi rahmaani rahim nee na nga bind ko 35 fois takku ko ci sa palaasu jaayukaay nee na suñu borom dana fekk bëti ñu aay ñi ak bépp pexe képp koo xam ne am pexekat la nee na suñu borom dana la ci musal waaye nee na itam dana la yëkkati ci kanam ñëpp dana la yëkkati bu baax ba nga féeti ñëpp képp koo xam ne defoo ko woon loolu itam am na solo. mbokk yi ba tey maa ngi leen di jox ci basmala lu yéeme képp koo xam ne bëgg ngaa gudd fan képp koo xam ne bëgg ngaa gudd fan da ngay adat sa limu at 20 ans nga am 25 ans nga am 35 ans nga am nga bind ko bismillahi rahmaani rahim. boo ko bindee bismillahi rahmaani rahim ba noppi nga jàmb ko def ko saafara nga sangu ci naan ci lu tollook ñetti fan bu ñetti fan yi matee nga bind luwaat ko 92 fois bismillahi rahmaani rahim 92 bu dee jigéen mu def ko lam wala jaaro bu dee góor mu def ko jaaro wala ndomba wala téere nga takk ko bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala li gën a néew ci sa dund maanaam daal boo gàtteew fan 92 ans ngay dund te 92 mooy xadatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam bu fekkee gàtt ngaw fan daal ñu naan diw moom ak a gàttu fan 92 ans ngay dund boo guddeew fan nag yàlla rek a xam waaye boo gàtteew fan moom faaw nga àgg ci 92 ans ba noppi 92 ans yooyu suñu borom dana la ci dimbale doo ci sonn. dina la ci may kàttan goo xam ne di nga am ndëgër laay di nga ànd ak sam xel ba keroog ngay faatu doo silmaxa doo tëx tayit doo am problème mu tànk maanaam daal ni nit di dëgëre ba keroog muy faatu di nga ko dëgëre bu ci yàlla àndee insha allahu taala kon mbokk yi yaakaar naa ni boobu am na solo de def leen ko bu baax a baax am na solo waaw bismillahi rahmaani rahim sa limu at nga sangoo ko ñetti fan di ci sangu di ci naan boo noppee nga bind ko 92 fois bu dee jigéen mu def ko ci lamu xaalis wala jaaru xaalis bu dee kayit gu woyof ki lañ ko bindee am na kayit yu woyof boo noppee boo ko lemee daanaka xaj na ci jaaro bu tuuti bu dee ci lam nga koy defit ba tey baax na bu dee góor mën na koo def jaaro xaalis wala mu def ko
tuddati ndomba wala téere ba noppi loo gudd fan it dana ànd ak wërsëg dana ànd ak barke te day ànd ak wér ñett yi moom mi ngi ci gudd fan barke da ngay am gudd fan da ngay am barke da ngay am wërsëg da ngay am wér kon loolu am na solo bu baax a baax ngeen bàyyi ci xel. beneen bi ci topp itam nee na bu fekkee da ngaa jëm ci nit te ragal mu lor la moo xam buur kilifa wala ku manti doon nga ragal mu lor la ci wax baa ci jëf nee na da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon nee na yàlla dana la ko toroxalal ci sa kanam musal la ci aw xayam bu dee ab attekat nee na suñu borom dana la musal ci gépp kàddu goo xam ne rek da koo nar a wax te muy lu lay lor wala mu lay dugal wala mu nar laa dugal kaso nee na loolu nang ko faral di wax. maa ngi baaxee itam ma profité ci loolu ñi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi ñi ngi ci prison yi maa ngi profité di leen nuyu moo xam kaso Rebeuss bi conk moo xam fële ca Liberté 6 kaso bi nekk foofu moo xam ñi nekk Tamba ñi nekk Kédougou ñi nekk ci yeneen régions yi nga xam ne wala kaso 10e ba ca Thiès wala kaso Njaareem wala mag bu Mbàkke wala Kaolack wala Saint-Louis maanaam daal prison bu mu manti doon kaso bu mu manti doon yéen ñi fay nekk di ma déglu waxtu wi maa ngi leen di nuyu di ñaan suñu borom mu génne leen ci jàmm yàlla neen yàlla defal jàmm génne leen ci jàmm dellu leen ci delloo leen ci seenu njaboot waaye maa ngi leen di ñaan kenn ku nekk ci yéen na ada turam maanaam da ngay adat saw tur boo mënta adat saw tur ñàkkul ci prison bi koo xam ne mën na fee adat tur ci misaal bu fekkee koo xam ne Moussa Fall la tudd Moussa Fall ki tudd Moussa Fall tey bu doon adatu turam dafay def 40 muy miim gi mu teg ci 6 muy waaw gi ko xëcc mu teg ci 300 muy siin gi mu teg ci 10 muy yaa gi alif ga ca kaw bokk ci mu teg ci 80 muy faa gi mu teg ci 1 muy alif gi ko xëcc mu teg ci 30 muy 467 mooy Moussa Fall léegi nag bu boobaa bismillahi rahmaani rahim lay wirda 467 bismillahi rahmaani rahim lay wirda li mu turam bu soobee suñu borom bu ko saxalee diir bu gàtt suñu borom dana ko génne foofu mu ne te dootu fa duggati loolu itam secret la bu yéeme secret bu yéeme